ñun yàlla kenn ku ci nekk naan sama ak li nga xam ma sore la ci àdduna ni penku sore sow ni sowu sore penku mu ne xol am na ñetti alakkat ñetti alakakat yoo xam ne dafa takkoo xol moo di nay bu ñu topp googu ma waxoon sànq moo di bànneex bu ñu topp moo di kenn ku nekk sa bopp sa xelum bopp doy la ak sa xalaat waaye mu di naw sa jëf naw sa bopp mu di kañaan mu di rëy mu di ñàkk yërmande ci doomu aadama bu mu doon wala ci lépp luy dund muy dund ak teg sa bopp ci kaw ñëpp defe ne yaa gën nit ñi Sëñ Tuubaa ne nag kenn ku leen boole wala nga melawoo ci lenn sa tuubuloo ko sa jëf dañ jëf ju baax joo defoon tam bu keroogee dañ la koy delloo mu dal ci xadis boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam tudd ne juróom-ñaari asamaan ya yëpp asamaan su ci nekk malaayka ma ca nekk te benn ayib ci muy añaan muy njistal muy jëf yëpp ko ku ci nekk lañ nga dénk mooy jëf ji ñëw jëf ji fi jaar na nga seet ndax xol borom bi jëf ji mucc na ci loolu kii nga xam ne kañaan rek lay seet bu jëf ji accès bu ci xoolee añaan dana ko jëf mais ci doon jëf ji añaan nga solo bu dee ki ko doon jëf bëgg àdduna wala bëgg daraja wala nay wala lu mu doon ci loo xam ne lii li ko ju bon la gis na ko sa jëf ja muy ci soo tàmbalee ci asamaan si njëkk ba fekk ci ak juróom-ñaareelu asamaan ba ci ayib yoo xam ne dana leen romb ñoom jëpp te duñ ko xam suñu borom ci boppam tabaraka wa taala dama xam moo koy xamal boppam fekk na malaayika yooyu di tagg waa jooju ndax mucc na ci juróom-ñaari jëf yooyu nga xam ne mooy juróom-ñaari melo yooyu mooy melo yu bon yëpp ba mu ko defee nag malaayika yi tàmbali di ko tagg suñu borom ne leen ñoom ci leen xamu leen jëf ji muy jëf ji nan la ma taxoon te loola wéer na leen yéen nag xamu leen ko waaye man xam naa ko moo tax mu ne wa yaxil xibata wa riya maa al usdu wal xasadu wal kibra daa wa adami rahmati lil insani wa hubrifatin ala al aqrani fa kullu jamaaha ay ixtawa waxidat minha fa xaasirun sawa li annaha tujibu radd al amali ila alladi amilu fal axsini mooy xadis bi taxoon Ibn Muaz ibn Jabal jooy sëñ bi nekk na ko kon nit ki war na dellu si boppam di ko raxas jamono bu nekk war na lu muy bëgg na ko bëgg ngir yàlla lu muy bañ na ko bañ ngir yàlla ku muy mere na la mere ngir yàlla lu muy gërëm lu koy neex muy ngir yàlla rek bu mu jéemee melo yooyu wala mu góorgóorlu si ba suñu borom may ko ci wenn melo mën na sabab ak texeem loolu nag matal ko mooy al ixlaas li ñu ci daal ixlaas moo di sellal nag waaye gannaaw sellal ji gannaawam ay yeneen i daraja yu sellal la nga ca yoo xam ne bu taddaqiitu yu jikko yu sew la yu sew ruuj yu naqaree xam yu biim la yoo xam ne jaamu yàlla yi ñi nga xam ne ñu xam seen borom la ak ñi nga xam ne matal nañu jihaadu nafs bi meloo nañu ko te muy jikko yoo xam ne yu jafe fekk ci doomu aadama la Sidna Umar radiallahu taala anhu jàpp na benn naankat fekk mu mandi ñu ko mandi jóor ñetti fukki yar la ko yoon jóorlu ñu war koo dóor mu daal di ba ko Sidna Umar jàppee mu saaga ko ñu dañ koo dóor ndax bañ na ne saaga lu mu ko saaga xolam naqari ci mën na tax ci jëf ji soppi ko maanaam mu soxare ko ci dóor gi wala mu dóore ko noo xam ne bu ko saaga loolu du ko di dóore te kon loolu du bokk ci sellal jëf Sidna Umar bàyyi loolu boole ko ñeneen ndax ngir sell ak ixlaas rek naka noonu ak maanu ak nangu dëgg gi nga waxoon dafay Sidna Umar radiyallahu anhu mos daf daan li mu nekk amiru muminin daf daan wëndeelu guddi di wër ngir gis nit ñi lott mu di leen dimbali gis kuy tooñ wala ku nekk ci warul mu yar la muy dem benn bis ba romb génn kër ci lëndëm gi dégg ay hum mu xam ne fii ay nit a fi nekk te ñu fi nekk wuñ ci lu jub mu dal di fu mu bëgg a jaar fekk ñu takk buntu ba mu dëgër mënu faa jaar mu dal di jéggi yéeg ca tàppaat ba dal ca biir kër ba bu ñu dikkee dal di fëgg buntu ba xëcc ko mu dajji ko mu dal di leen di jàpp fekk leen yitiin sàngara war a naan mu war leen a gisul am nga benn waay jur taxaw ne ko yow day buru jullit ñu def nanu def nga wacc nga li la yàlla digal wacc na li la yàlla digal mu ne leen lu ma wacc lu ma def ñu ne ko yu bari nga def suñu borom nee na waatul bu tamit bu waa biha néeg yi na ngeen leen dikkee ci seen bunt yow jaarloo ci bunt da ngaa tëb suñu borom nee na itam waxtu woo nga xam ne dëkk ngeen ci néeg fa sallimu ala ahliha maanaam na ngeen yëglu bu ngeen yëgloo maanaam nga ne asalaamaaleykum adxulu ba muy ñetti yoon buñ la nee duggal nga dugg buñ la newul duggal nga dellu loolu di fuloo ko da ngaa ñëw daal di sàq bi gannaaw ñetteel bi suñu borom tere na rajo wala gis su wala yaxtu baadukum baxdan teew rajo nga nu ndax yaa ngi jóg guddi di ñu topp ba gis lii Seydina Omar ba tey géttanu ko mu bàyyi ko waaye waar na leen tere na leen loola ñu doon def
Bilaal ibnul Xaaris nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci defaru boobu ak ñàkk a defaru waaye dana wax benn baat rek ci ngërëmal yàlla du jàpp ne mukk baat bi mu wax dana am lu ci topp wala lu muy dana ko xëccal dara mu indil ko ngërëmal yàlla loo xam ne kenn foofu ko woon mu ne naka noonu waaye ci ñàkk a woyafal dara ci lu baax ak ci lu bon mu ne waaye itam dana wax benn baat boo xam ne fii lu naqari yàlla foogul woon ne dana àgg fa mu àgg mukk yomal xiyaam mu gis ne àgg na foo xam ne xalaatul woon ne lu mel noonu dana mën a am ci jóge ci lu toll noonu rek mu ne itam doomu aadama dana wax benn baat bi ca nam lu dul reeloo ñi muy waxtaan képp yomal xiyaam dana ca xalambaayee ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet ndax suñu borom nee na boo gannaaw nee na lul daray doomu aadama afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turji'uuna ndax da ngeen a jortu ne dama leen a bind ci po rek wala da ngeen a jàpp ne di ngeen dellu si ëllëg si man ma xisaab leen seetu jëf ju baax ak ju bon ay yaxsibu l'insaan an yutraka sudan ndax doomu aadama dafa jàpp ne dañ koy bind ni rek bàyyi ko boyal ko rek lu ko neex def te dara du ca mujj déedéet loolu mënu la am kon nag bokk na ci jikko yu rafet yooyu le jéggale ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ubtuliya fa sabara wa utiya fa sakara wa zullima wa xafara wa zalama wa staxfara ulaayika lahum muhtaduna daf ko wax ba noppi ne pat ñu ne ko ulaayika maa lahum mu ne ulaayika lahum lam nu muhtaduna képp koo xam ne suñu borom natt na la nga muñ mu jox la nga sant ko ca lam la jox ñu sa morom tooñ la nga jéggal ko nga tooñ sa borom jéggalu ko mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ëllëg tiit ma du agsi ci ñoom tiitu mbis bu metti ba du agsi ci ñoom ndax ñooñe gaañu yàlla jubal nañu kon nag dimbali sa mbokk jullit lu am solo la yëg ne mbokkoo na la nga mbokkoo ko yëg ne mbokkoo nga ko mu mbokkoo la bokk na ci li nga xam ne moom lañ santaane te suñu borom denc na ay jagle yoo xam ne ñi soppante ngir moom rek la koy denc ëllëg ci fa mu gën a tiise fa mu gën a méttee la leen di defal loo xam ne du ñu yëg ñoom tiis woowale duñ yëg taxawaay bu yàgg duñ yëg njàqare la te njàqare la lu tiis la daf nañ ko waxtaane ci ay conférence waaye ñooñu nga xam ne dañoo soppante ngir yàlla suñu borom daf leen di beerndeel ci béréb bu gën a tedd bu gën a sell ñu tiim waa bisu tong ba buñ fa jógee ñoom dañuy laajte kañ la saa di taxaw ñu ne leen weesu na ana fu ngeen nekkoon buñ fa jógee rek dañuy dugg àjjana yàlla sama borom boole defal sa mbokkum jullit dara lu néew néew ngir yàlla ak lu mu tuuti tuuti suñu borom daf koo réel lool dañ tubaab lim na ko ci misaal ci ñaamba tudd ci xibatu si maanaam dàll nekk yi sa mbokkum jullit sol ko ba waro wi dagg fasu wi dagg nga jox ko buum mu joxe ko wala muy yor baagam ci teenam gojam jotul nga amee ak bëj nga may ko ci wala nga abal ko mu joxe ko ba am ndox ak sarax soo saraxee nga xam ne dana fekk juróom-ñaar fukki dee yoo xam ne yi dee yu ñaaw la yoo waroon a dee nga xam ne dana war a fegal doomu aadama bi ay musiba yi ko waroon a dikkal yëpp ci at mi nga xam ne dana saafara itam aji tawat moom sarax nga xam ne itam keroog bis penc ba ñetti ker ñi am sarax mooy benn bi ndax doomu aadama bi ci nekk bis bu ñu xëccee jant bi ba muy waaj a laal bopp yi nuuri doomu aadama yi di xet ñi xuus ci seenu ñaq bu keroogee kenn ku nekk ci sa keroog sarax ngay seeloo ndax ñetti kër yi fa am benn bi mooy liwaa'ul hamdi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci saabaam ñoo koy seeloo di ci def zillul arshi mooy keroog aras malaayika yaa koy seeloo bu keroogee doomu aadama bu nekk sa keroog sarax ca ngay seelu kon nag sarax mat naa bari gannaaw yi muy def yëpp dafa bari lool kon ku loo ko ëppalee raw na la naka noonu ku nit ko xaaxtandi ko tof li sax nga suul ko rek tiyaaba la joo xam ne kenn xamul na mu toll naka noonu dëgg woo xam ne dafa nekk ci yoon war a fakkatal nit ñi wala dégguy jame wala lu mën a doon nga randal ko te nga xam ne yàllaa tax ngir bañ mu lor nit loolu lépp day tax ñu jéggal la sa bàkkaar day tax itam suñu boom yombalal la yoonu jub ba neexal ak njub ci sa xol sa mbokkum jullit am lu ko neex nga ñëw ndokkeel ko bokk na ci yooyu nga xam ne yu ñu fot te yooyu yëpp day fekk merum yàlla itam te dana raxas ñaaw ci fi nit ki nee ñu bu keroogee ba nga xam ne yomal xiyaam taxaw na ñu fab siraat gàcc ko ci jigéen jahannama nga xam ne jaam bu nekk bala ngay dem sa kër da ngay jaar ci siraat nga xam ne siraat moo tiim jahannama bu keroogee ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal jullit maanaam ñi leen defal yooyu njëriñ yi taw saan yooyu dañuy suñu borom day yebal yéenekat boo xam ne dafay wax ana ñi doon liggéeyal jullit ñi ñooñu ne noo ngi nii ñu ne leen aw leen yoonu àjjana duñ fa nekk yooyu yëpp ñoom te bis boobu mooy bis bi nga xam ne tiit mi dana metti ba doomu aadama yi kos ci defe ne dafa màndi sàngara bu keroog nga xam ne yonent yi seen bopp kenn ku ci nekk waxtu woo xam ne safara rëcc na gaañu ko amee woon ba gëdd jaam ñi
daañu laxasu ci peere aras ñuy laxasu ci ridoy aras muy yonent yi gën a yàlla gën a fonk ci yonent yi Ibrahima Moussa Isa Ibrahima fàtte na Ismaïla Moussa fàtte na Imran fàtte na Haruna Isa fàtte na Mariama ngir tarop gis ba ak béréb ba ak xew-xew ba fa xew nga xam ne yow ma taraw na tazhalu kullu murdiatin amma ardaat nga xam ne jigéen ji dootu tal sax doomam ji muy nàmpal nga xam ne ku mu fekkoon nga ëmb da ngay dal di wasin saa si nga xam ne xale yi tuuti sax dañuy dee jaaw ngir tiitum gis bët bis boobu jar na xalaat ñun ñoo kenn gën war na ko gën a xalaat ñun nga xam ne dañoo dëkk ci jamono ji gën a tiis ci jamono yi jamono ji gën a jafoo jafee jaamu yàlla jamono ji gën a jafee sellale jamono ji gën a jafee bëgg lu baax jamono ji gën a jafee wan gannaaw lépp lu dul yàlla moo tax waykat bi ne ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami ñi am chance de dañoo dikk ci jamono fekk jamono nekk ci jamono ndaw waxtu waxambaaneem nun nag ñu nekk ba mu màggat ñu dikkee ko du ñu ñëwee fekk nu fi lu ay sagar ak lu bon nga xam ne kon doomu aadama bi bépp tawru bépp étape ci ak dundam am na xeex bu mu fa war a xeex ngir mu mucc ëllëg mu di xeex bu tiis boo xam ne bu yaafusee bukki reere ko bu sàgganee noonu te waxtu woo xam ne topp na bànnee xam ne jar màtt ko nga xam ne li ñu tuddee rujuula ak njàmbaara ak ngóora nga xam ne mooy li suñu diine ji digle mu di sonn ba faw ci loolu jëmale ëllëg rek boo gisee ñu ne te amal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abada wa amal li axirata ka annaka tamuutu xada na nga jëf booy jëfal sa àdduna na nga jëf ba mel ne da nga dul dee mukk da nga fi sax booy jëfal alaxira na nga jëf ci farlu ba mel ne dañu ne la ëllëg ngay dee nan ngay jëfale àdduna ba mel ne doo dee mukk te suñu borom ne fa amma man taxa wa aasara alxayaat dunya fa inna aljahima hiya almawa te ku ëffal àdduna ëllëg jaana may sakki te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna day gàtt bu médd ba xasaw ba ñu sànni ko ni mu soofe borom ni àdduna soofe suñu borom na ko raw mu ne àdduna dañ koo peeseet laafum yoo ba gën koo diis ci maanaam kon nan ngay jëfalee sa àdduna ba mel ne doo dee mukk mu ne booy jëf da ngay jëfal àdduna te namm àllaaxira maanaam li ngay jëf da nga cee namm njëriñal jullit ñëpp boo dee jëmbat garab te nga xam ne am nga at yoo xam ne ragal nga ne sax dootoo fi dundati at ngay jëmbat nga xam ne garab gi balay màgg dana tegi at balay meññ nga xam ne da nga ko fiy def ngir jullit ñu ciy jëriñu boo ko defee ku toog ca kër ga am nga tuyaabaam la mu jëf lépp ku lekk sa meññal ma am nga tuyaabaam picc mu ca lekk wala janax bi ca lekk wala mu dal ca kaw lu mu ci lépp wala kum segal ngelaw lépp loo xam ne lii garab ga jëriñ na ko nit naka noonu muy lu garab muy teen wala jëf ju baax joo digle wala loo nekkoon di ca sonn ba ay nit topp la ca loola le nga xam ne da nga koy jëf ba faw ñax nit ñi nga xam ne bi nga nekkee ci bàmmeel li nga fi yoon li nga fi xotti woon ay nit a ngi ciy jaar fii nit ñoo ngi ciy jaar jëf jooju nga lay fekk ci yow ci am naka noonu garab yi nga jëmbatoon naka noonu tabax yi nga tabaxoon te ay nit di ca jëriñu te xam ne da nga koo defoon ngir yàlla ak njëriñal jullit ñi loolu dafa mel ne da nga dul dee ba faw yaa ngi jëf yaa ngi jaamu yàlla ba faw waxtu woo xam ne nii yaa ngi génn sa néeg nga fas yéene képp koo defal lu baax képp ku la def lu la naqari nga muñ ko képp koo xam ne kii muñu nga ko sax def nga ko ngir yàlla waxtu woo génnee yaa ngi jaamu yàlla ba ngay dellu si sa néeg kon doomu aadama bi ni mu mën a jëlee ci addunaam ba mel ne du dee ba mukk mooy muy jëf-jëf yoo xam ne tuyaaba ja daf koy fekki ba faw loolu mooy jëfalal adduna ba mel ne ku dul dee mukk jëfalal nag alaxira ba mel ne ëllëg ngay dee moom leer na ci bopp ñëpp ndax kuñ ne ci bu ëllëg kat ngay dee da nga xam ne keroog da nga farlu ci jëf ndax doo bëgg dem te doo fekk lu bari ci jëf yi lay jëriñ ndax ña deewoon buñ leen ne lu ngeen gën a bëgg ci adduna lañu naan dellu adduna ndax nga mën faa jaamu bu doon ñaari rakka sax wala ndef fa loo xam ne buñ dellu soo mu jëriñ ma kon ki nga xam ne àggagul foofu lëf li rëccagu ko moom ci boppam farlu rek la war a def kooku nag bu fekkee ne doomu aadama bi mu ngi góorgóorlu di def tabaxiya di yëwanal ay jëfam di yëwanal diggante jullit ñi yéene jullit bu nekk li mu yëwanal boppam di def alalam ci yoonu yàlla kooku du ñàkk du am naqar du am tiis waxtu woo xam ne ba kanam rot na ci lay gëj a gise tiis ba keroog muy dugg àjjana suñu borom nag
ban waxtu def ci mu 2 heures kon buum yi nga xam ne mooy yeew taalibe bi ci sëriñ bi buum gi yeew wali bi ci yonent bi wala ci boromam bi ci gën a dëgër mooy almahabatu sopp cofeel sopp nag ku ko bëgg a def am na aw yoon ndax sopp adduna bii sax am na ay sabab nga sopp dara ngir dafa rafet da nga sopp dara ngir dafa rëy lool nga sopp ko da nga sopp dara ngir nit ki dafa amul njàmbaar loolu nga sopp ko wala dafa am xam-xam wala dafa am kattan nga sopp ko wala njàmbaar gi mel ne Ali ibn Abi Talib wala Xaalid ibn Walid nga xam ne nit ñu bari dañuy dégg seen tur rek sopp leen njàmbaar gi rek a tax wala nga sopp dara ngir sell gi mu sell ci lépp yëpp wàññi ko mat gi mu mat rek nga sopp ko wala nga sopp nit ngir jikkoom yu rafet wala nga sopp nit ngir bindam bu rafet ak kanamam bu rafet wala nga sopp nit ngir da ngeen a nduroo wala dafa am lu ngeen bokk wala nga sopp nit ngir takkoo bu ngeen takkoo ak yàgg bu ngeen yàgg ba miinante nga xam ne loolu lépp dana waral cofeel lépp luy waral cofeel nag mu ngi ci yàlla ci yàlla la gën a dëgëre ci yàlla bu dee rafet rek suñu borom tabaraka wa taala gannaaw gis ko rek moo dàq ajjana mëne si la wax rafetaayam waaye mbindeef yi mu bind rek am na ci bindeef yoo xam ne seen taar bu ñu ko génnee dëgg doomu aadama dootu des ci àdduna ndax ñëpp daañu dee ndax waxtu woo xam ne jàkkaarloo nañoo moom ba mu jóge si gisatuñ ko naqar dana leen rey ba ñu faatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ab biir gisul Seydina Jibril mu namm ko namm ba namm ngi jéggi dayo Jibril namm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba namm ngi jéggi dayo ndax Seydina Jibril am na kàttanu gis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne meloon loo xam ne ñun mënuñu koo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ni muy gisee Jibril ndax gis na ko ñaari yoon ci meloo ko yàlla bindee attanu ko mu xam waaye melaw ñu daan dikkee ci moom waxtu woo xamee ne dikkewul melaw doomu aadama ji mu xam ni ki ni mu daan dikkee ci melaw Dihyatul Kalbi wala Mus'ab ibn Umayr wala keneen ku mel na ñoom lu dul mu dikkee melaw woo xam ne dafa rafet nga xam ne Seydina Jibril bu ne jëbb ak laaf yi nga xam ne couleur bu gën a rafet bu naalee nga xam ne tahaawil yi day mel ne man day tali sa xol bi day bëgg a xotti ko nga xam ne da ngay mel ne kuy bëgg a seey bu naalee nga xam ne lu mel ne tëmbi wurus fii day tasaaroo ci jaww ji nga xam ne foo wajjatu xet gi daf lay xeeñ nga xam ne foo toll da ngay miir boo ko gisatul boo watul daal di faatu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog laylatul mi'raj malaayika yëpp ngir bëgg a gis meloom bu rafet mu tedd ba nga xam ne bu dendeeg Jibril bu Sidna Jibril demee ci taar yi mu gën a am bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ci meloom mu gën a am Sidna Jibril dina rus malaayika yi ñaan suñu borom ndigal ngir seetaan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci laylatul mi'raj ba mu daataan àgg sidratul muntaha bi nga xamee ne gis nañ sidratul muntaha tappi bi nga xam ne moom lañ ko muure malaayika yi mel ne njëriñal wurus muur garab gi ba mu daj këpp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rombee ñoom ñëpp dañoo miir daal nga xam ne kon buñ ne cofeel dana tax nga sopp dara nga gis ne am na ci jaamu yàlla yi yoo xam ne duñu Jibril duñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi ay jaam yi suñu borom jagleel yërmandeem ak ngërëmam nga xam ne doo gis seen baatin seen zahir ngay gis waaye boo amee xalam am xalaat am xam-xam da nga xam ne seen xaqiqa ci rafetaay boo ko xoolee say bët yu tuuf ndax sa bindu yaramu adduna wi amul kàttan mën koo dékku jëmm yooyu le boo xalaatee loolu da nga leen topp boo xalaatee seenu njàmbaar ak ci ñu jaar nga seet Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu fi mu jaar bi mu demagul ci géej gi ba fi mu jaar ak